assalamu alaykum ma ngi di nuyu kenn ku nekk sa dulo sant da ñaanal di sakku sew ñaana di len wana ben seub bu bes bo xamne dang ci gagner 30 euro wala 30 dollars ci PayPal waaw ci PayPal wi nga koy retirer avant lolu dañ len di won seub yi ngeen gis ko ni ha legi seub yi ma ngi ni seub yi ma ngi ni wala yéen ngi koy gis su ngeen demee en Play Store su ngeen fa bindee rek del leen ko andi ngeen tracer ko après ngeen dugg ci jouer man nag booba léegi maa ngi ciy jouer lu am la nag gagné bi lu am la ndax instant bi gagné naa si 22 dollars sur 98 wala 88 léegi may dugg wan leen weddi moom gis na see bokkut bismillah. Yeneen gis noonu dañ koy bàyyi ay quelques secondes mu recess après dugg man nag booba léegi si 2 jours rek laa soogun après booba léegi laa am poñ yi yëpp seen nga yii yëpp dama ko gagné man nag damay def les ma may jot dama ñëw sa si boobu yikkee ci naa ko li ma si gagné pour ngeen gis ko ma ngi nii waaw gis nga 22 dollars si si kon daanaka man léegi ma dem fi ni fay ma ngi nii nga okee si cash ou PayPal mu ngoo ko cash PayPal mu wax ne tant que abul 30 euro wala dollar du fa du ko mën a retirer si PayPal bi man nag booba léegi maa ngi ciy sa waaw gagné 30 euro wala 30 dollar sa bi nag ma ngi noonu sa bi nag yéen gis dama leen si wan benn rek pour comme que yéen comprendre leen dama leen si benn rek pour mu yomb wax gis nga si option 5 bi si laa dugg mu jox ma 3 ballons ma def en live.